على المنتقى خير البرايا محمد سلام يتقلب يا إلهي بأمتي. man maa ngi tudd Mourtala Lo nekk fii ci mairie Touba jiite fii nekk président commission éclairage ci njiital Serigne Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moom moo nekk ci bopp bi ñu àndandoo liggéey bi mu tànnoon ma jiital ma ci bopp président éclairage public ci mairie bi. man bil lasirum tohom man na kitabun asisun saab badurri ladun anna yubasiru li baaxin éclairage public muy leeraayu mbedd yi bokk ci li nga xamante ne bii ab mairie moo koy gàlloo loolu nag tax na maire bu Touba jël ay matuwaay yu am doole ngir fexe ba bépp mbedd bu nekk ci biir dëkk bu sell bi di Touba mu mën koo leeral rawatina mbedd yu mag yi nga xamante ne bii dana tax kaaraange gën a dolliku. waaw mairie Touba moom duñ dëkk ci di am ay mébét ci dëkk bi ngir fexe dëkk bi leer xar kanam gi mën a ràññeeku. mairie Touba ci loolu lañ mas di nekk bi ma nekkagut ci bopp bi liggéey bi ak ba ma ci nekkee loolu ci lañ mas di taxaw seen li ñuy réaliser ci dëkk bi it bari na lool ndax diiru 2022 2023 def nañ fa ay réalisation yu am solo ndax biñ ñëwee ay sodium lañu fekkoon muy lépp ñu tàmbalee ko ci route nationale bi li tàmbalee jumaa ji ba poste contrôle loolu la njëkk moom la njëkk a def dindi lamp yi fi nekkoon def ko lamp yu gën a moderne yi nga xam ne ndax jamono day changé day dox bu doxee jar na li nga xam ne mooy nouveauté yi nga changé ko def moo tax ñu def fa lamp yooyu dindi yi fa nekkoon loolu 2022 lañ doon réalisé yooyu yemuñu ci foofu biñ defee loolu ba 2023 bi it defaat nañ benn réalisation bu mag boo xam ne li tàmbalee poste contrôle ba Touba Oval lépp dañoo sensé sodium yi fi nekkoon def fi ay lamp yu moderne yoo xam ne ñëpp gis nañ ko li tàmbalee rond-point héliport ba kër Ablaye Wade moom it ñu def ko noonu la fa nekkoon yëpp dañ koo sensé dindi ko ba ci gaaru ceer bi it moom it ñu dugg fa sensé lamp yi lépp ñu def ay ledd ndax ledd gën a leer ndax lamp yu xonq yi fi nekkoon ledd yi moo gën te day gën a woyofal réseau bi yëpp def nañ ko penc yi it ñu tàmbalee ko ci pencum Daaru Xuddoos gis nga ya fa nekkoon yëpp dañ ko dindi changé ko def ay lamp yu leer nañ pencum suñ soñ bu it noonu lañ ko def Daaru Minam it noonu lañ ko def loolu lépp lu ne ci nag dañuy xool ne lii duñ xool nit ñi ñoo koy demandé dañuy xool ne lu jaadu la ñu def ko ñu jël am suñuy procédure réalisé ko def ko benn partenaire nag defaluñu ko ñu mairie bi moo ko def ci te lu na ci nag dañ ciy waxtaan ci déggoo ci naan dañu def ko guy mbind it moom it lamp ya fa nekkoon yëpp dañ ko dindi changé ko def ay lamp yu ledd yi xew gede it noonu. xëy na yooyu dañoo fekkoon mu nekkoon ay penc yoo xam ne dafa amoon ay lamp gëjoon amoon problème moo tax ñu jóg bu ñu jógee ñu tàmbali foofa fépp la ñuy dem quartier yi duñ bàyyi benn quartier kenn ku ne ci daal li nga xam ne sa àq la ci maire bi dañuy fas yéene kenn ku ne mu jot ci lam ci war a jot. duñ ne ko gulet ndax mboolem at yi jàll yëpp ci loolu la ñu nekk waaye loolu tam noonu lañ ko yeesalaatee atum ren ji ngir fexe ba fépp foo xamante ne bii war nañ faa jël ay matuwaay ñu jël ko fa. bu baax a baax waaye da di xar kanamu dëkk boo koy defar da ngay tàmbalee ci biir dëkk bi di jàll di continuer waaye doo jàll dem ca biti di defar di kii da ngay defar li nga xam ne mooy voie publique bi. lii nag day loo xam ne mboolem askan wi nga xamante ne bii àgg na ci seeni gox rafetlu nañu ko lool muy taxawaay bi nga xam ne mairie bi def na ko ngir jàppale leen ci wàllu kaaraange waaye gox yi itam mën a leer nañ. maa ngi dëkk ci koñ bi maa ngi tudd Ibrahima Bey fii ci koñ bi laa dëkk wax dëgg amoon nañ problème lumière
waaye nag bii vraiment tubaarkàlla tàkk na leer na nañ. tàkk na leer na nañ vraiment kontaan nañ ci ndax xanaa jóg lëndëm rek ak nuy wut kenn ku ne di wut benn lampe wala këfin di ko lampe solaire yi di ko def sa kër wala nga wut ko def benn lampe sa kër ngir mën a niitu ak askan wi fiy jaar. waaw loolu daal lan fi noonu waaye daal vraiment bii moom dund nañ loo xam ne gëj nañ koo dund leer na nañ wax dëgg yàlla. nag amoon nañ ci jafe-jafe yu méttee mooy lëndëm gi ak sàcc seek agresseurs yi ci guddi gi mais démb bi ñu ko defee rek barki démb gis nañ ci xéewal goo xam ne bu continuer dana baax. waaw sant yàlla rek ndax maanaam li ñuy wax toujours noo ngi leen di encouragé ndax lii wax dëgg yàlla noonu mairie bi mi ngi ci liggéeyam. bu ko defee nag maanaam dafay am loo xam ne noonu ci suñu bopp noo ci war di jàpp parce que lamp yi yëpp nii nga ko gisee nii oto yi ñoo ñëw fil ko dem seenu yoon wàcc noog suñu lëndëm même ñi koy def sax dëkkuñu fi. muy liggéey boo xam ne nag mairie bi jël na ci ay matuwaay yu am doole ngir fexe rek ba juróom-ñeenti bànqaas yooyu nga xam ne nguur gu Sénégal daf ko dénk gox yeeg goxaan yi moom mu mën cee bay waaram muy 9 domaines de compétences transférés yi waaye askan wi itam am ci taxawaay bu ñu war a am ci wàllu sàmm gi rawatina ñi nga xam ne dañuy faral di mbëkk poto yi ba noppi di daw. lay rasuul yi nañ bàyyi mbëkk lampe solaire yi ñu mbëkk dañ koy mbëkk sax daal di daw te loolu c'est pas normal wala ñu mbëkk ko sax da ngay gis waa koñ ba sax dañ naan dawal bala ñu la faa fekk loolu moom du patriote. la lampe yi commune bi moo ko fi def mais population Sénégal ñoo ko moom population Touba ñoo ko moom ñoom dañuy daal di jël adresse yi wala numéro yi. woote ci téléphone ba booba morom moto yooyu ngay wax noonu automatiquement bu ñu leen woo ñoom danañ mën a daal taal seen moto yi dem def intervention bi bu fekkee fekk nañ fi borom oto ba ñu téye ko bu fekkee fay da caa war mu fay bu fekkente fekkuñu ko fa bu fekkente lu war na def dégâts pour masse wala yu mel noonu ñu daal di koy dindi débranché ko isolé ko ba duut am benn jafe-jafe. te maanaam noonu ci suñu bopp daal noo manqué éducation waaye vraiment lii yéen a ngi ci li ngeen war a ne. mais bu fekkee ni itam dañoo tëdd bu guddi am sëñ Mor Fall Mbaye gis ni fii mu dëkk nii kat bi mu génnee li tàmbalee fii ci station Darou Rousse ba nga àgg gaz Darou Moussi dafa fay lëndëm gi doy waar automatiquement rek lu mu guddi borom moto yooyu noonu loolu mooy seen njëriñ bu ñu leen woo téléphone dañuy daal di obligé ñëw xool lan moo waral coupure boobu ak insécurité boobu lan moo ko waral ñu daal ci taxaw defar ko niñ ko war a defee. gannaaw liggéey bi nga xam ne commission bi mi ngi koy def ak doyloo gu leen maire bi doyloo terewul moom Serigne Abdou Lahad Ka saa su ne muy ñëw di leen dooleel ci kaw noonu sax ci la signé ay accord digganteem ak Sénélec ngir poste yi gën a mën a bëri ci dëkk bi waaye liggéey bi nga xamante ne bi tamit sumb nañ ko ci wàllu éclairage public ñu mën ko yóbbu sax fu kawe njort. beneen bu amati solo boo xamante ne bi Sénélec seq na ko ak mairie bu Touba muy programme bu yees boo xam ne dañ koo bëgg a taxawal ci réewum Sénégal ngir fexe ba yaxanal courant bi loolu nag taamu gu ñu taamu Touba ak nii dëkk bu sell bi fonkee wàllu éclairage public rawatina mairie bi tax na ñu xaatim ci ak déggoo bëgg koo doore fii wéyal ko nag ci yeneen i gox. bu ñu demee ci lu jëm ci daral yi xam ngeen ni daralu Kër Kàbb gi moom itam ci réseau commune bi la bokk ñoo ngi koy entretien chaque événement buy jub si danañ fa dem entretien ko toppaat câble yi ak lampe yi am ay problème transport ak problème amortisseur wala lampe yëpp danañ ko defaraat naka noonu biir marché abattoir bi fi nga xamante bi mooy marché bi nga xam ne mooy abattoir bi ak marché poisson bi yooyu yëpp itam ci la ak yeneen daral yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi fu ci mel ni daral gi ñu samp ci yoonu hôpitalu Seexul Xaddim bi ci yoonu Darou Moussi bi foofu itam dara la goo xamante bii ni boole nañ ko suñu programme pour mu am excitation mën a am ay poto ñu installé fa courant ba mu gën a leer ngir mu gën a am sécurité ci wàllu ña nga xam ñoo fay yëngu. ba tey ci 2025 bi mu am lu toll ci juróomi junniy làmp yoo xamante ne bi fas nañ ko yéene dugalaat ci biir programme bi ngir gox yi gën a leer. ndax 2025 bi liñ programme bi def nañ 5000 lampes LED yoo xam ne pour population yi ñoo tax pour quartier dugg ci quartier par quartier fu ñu dugg recensé xool lañ fa mën a def xëy na defandoo lépp doo ko mën waaye boo defee lii bu déwénee nga def bu yàggee da nga dem ba lépp da nga ko mënal te doo sonn waaw ndax dëkk bi moom ñu defal lépp la ñuy defal ndax ku fi ñëw Sëñ Tuubaa tax nga ñëw fi kon nag duñ defal ñii di bàyyi ñii war a di beral kii loxo amu fi ber loxo amu fi. mu bokk sax ci 2025 bi liggéey bu am solo boo xam ne bëgg nañ ko def itam ci wàllu éclairage public moo di ba wàccee APS bi muy autoroute APS bi dugg si Touba ñu fas ko yéenee moom itam leeral leeraay bu am doole.
ndax li nga xam ne bëgg nañ ko def ci 2025 bi ku ne xam na ne boo wàccee ci payaas bi jëm rond point Touba Fall foofu lëndëm na foofu dañ ko bëgg a wutal ay poto yoo xam ne poto yu ànd ak i làmp du doon ay ledd rek loolu def nañ ko moom boole nañ ko ci programme bi nga xam ne moom la ñuy def 2025 nga xam ne boo wàccee ci payaas bi rek la ñuy jël foofu def ko poto ak ay poto bu ànd ak làmp lépp complet nga xam ne dañ ko indi ba rond point Touba Fall loolu bokk na ci procès yi nga xam ne moom it noonu loolu lañ bëgg a def. mairie bu Touba itam am beneen pas-pas boo xamante ne bii daf cee feeñ ngir mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk am yéene liggéeyal Serigne Touba. loolee moo dal Serigne Mourtala Lo mi nga xam ne saa su ne mairie bi la jiital ci lépp lu muy def. dëgg la jiite ji moom lu war la lu jàddu la ndax bu ma nekkee ci leneen lu dul loolu rek dañ ma yedd ndax bi njëkk population Touba ni mu toll ñu tànn ci 17 téeméeri conseil boole ma ci conseil yi tànnaat ci 17 boole ma ci 17 Saint-Marie yi kon jaadu na te rawuma fi gënuma fi maguma fi ëpp ma fi xam-xam dañoo am yaakaar ci man ma jóge ci kër di nuyu Serigne Mouhamadou Mamor Mbacké Mouhamadou Mourtala moo fi ñëwee ci moom moo ma tànn ci kër gi andi ma fi ma nekkal fi kër Serigne Mourtala kon loolee waruma koo ndamoo waruma koo tiitaroo damaa war a méritoo loolu xam ne dañ ma fee andi ngir lépp loo xam ne luy defar la ma nekk ca lépp loo xam ne luy yàqu la ma taxaw ci fexe ba loolu du am waruñu maa fal rek ma toog sama kër du ma ñëw damaa war a méritoo li nga xam ne tànn nañ ma yaakaar nañ ma ci ma fexe ba loolu ma méritoo ko bu ma sëñ ma moo tànnee indi ma fii ma ñëw fekk fi monsieur le maire moom it mu am yaakaar ci man ngir yaakaar jooju waruma ko das nit ñi it dolli ci am ci yaakaar ci man kon yaakaar ji nit ñi am ci man it war naa ko mën a leeral bu kii bu baax waaw moo tax ma jox ko àq jox ko yitte ndax defuma leneen lu dul loolu ndax lu ma mën a def liggéeyal Sëñ Tuubaa rek laa def te lii liggéeyal Sëñ Tuubaa bu ci njëkk amul fexe ba nekk fii nga xam ne population bi nga fi nekkal waa Touba nga fi nekkal defuma lu gën loolu ak lu ma mën a defit lii laay jiital ba pare lu ma cee dolli ko ci saa bu ma fi teewul rek damaa nekk ci yitte joo xam ne ni yitte ju ma la gàllankoor moo tax ñëwul waaye sama yitte daal lii moo jiitu ndax dama ko jàpp toolub Sëñ Touba la te dama fee nekk ñu indi ma fi ngir ma liggéey fi Sëñ Touba ci nit ñi waaw ci population Touba kon nag warumaa def lenn lu dul loolu warumaa am yitte lenn bu dul loolu moo tax saa bu ma xëyee nekkuma ci yitte joo xam ne lu jógee ci sëñ bi la bu ma xëyee fii lay nekk lu ma fi fekk ma fi lu ma fi war a doxit ma dox ko fi loolu daal laa jàpp ne man mooy sama kii moo tax ni ma ko jàppee ma jàppee ko noonu Abdillahi najlil umara anik fi daabam ma yajur darara wa bibni masudin wa jahim islam إن البلاء ذو الرائر وكلام